waa comme niñ ko baaxoo amal seen baatu wolofal ñu ci ànd ak Baye Mbacke Mbuub soxna Soda Ndiaye kon Baye Mbacke Mbuub lañ ngeen ñu mën a may ci baatu wolof. te àddina damay faral di wax naan lépp loo dee ni yàlla du la ko fi def da nga yàggagul ak saa borom ci àddina ndax boo yàggee ak yàlla fii ci àddina boo demee ba ca kanam day rocci bët gis dootul neex mu rocci am xel naax daal di ñëw mu rocci ay bëñ sàqami dootul neex mu rocci ab kàttan néew kàttan daal di dikk nga deen tabax kër takk jeeg ji indi ci kër gi teg dem boo waxee dañ lay waxal boo doxee dañ laa wommat boo tëddee dañ laa tëral kon àddina lépp loo deen yàlla du la ko fi def da nga yàggagul ak saa borom fii ci àddina waaye bu ngeen yàggee ak saa borom ci àddina rek mu indi ay mbiram. jërëjëf Baye Mbacke moom jërë nga jëf yéen tamit ci teewlu bi ñu ngi leen di fàttali wolofal yi ñu ci ànd ak Diagalé Pro ak Séné Pro ñu ngi leen di jox ndax daje ba suba ak jàmm beneen wolofal jërë nga jëf yéen ak jàmm. waa kon jërëjëf Baye Mbacke Mbuub jërëjëf soxna Soda Ndiaye waxtaan yu mat na matale na. waa seen waxtaan wolofal mën ngeen ko am ci Séné Pro ak Diagalé Pro.